bon moo leen étiquette bi ni ñu koy dindee nu ñu koy dugalee quoi bon appareil baa ngi nii différentiel baa ngi nii damay def nii gis nga ay dugal fii gis nga fii lii genre benn point d'ouvrir pour ouvrir la nga bës gis nga xam nga tijjeeku na boo paree boo dugalee boo tafee affaire ba pare nga bësaat ko nii ok donc damay def nii léegi mu ngi nii taf naa ko ah vous voyez taf naa ko si donc léegi damay bës tak ok gis nga léegi nag client bi moom du électricien moom gis nga instruction bi électricien moo ko war a expliquer ne ko léegi chaque un mois ñëwal bës fii bouton test bi pour wane na ndax différentiel mu ngi en bon fonctionnement wala déet fii client bu ñëwee fii am na courant client bi kër gi yëpp fii yëpp am na courant kër gi yëpp am na courant client bi ñëw bës fii bu bësee fii tak li wàccul tak mu woo électricien immédiatement xam ne am na anomalie interrupteur différentiel bi defatul liggéeyam ok pour muy clair ci wolof